mbokki internet yi info Rewmi ñu ngi leen di nuyu dal leen ak jàmm ci bile chaîne l'actualité à chaud. kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye gannaaw ba mu defee conseil des ministres niki démb ci àllarba gi moom Bassirou Diomaye Faye tey dina dem fële ca dëkk buñ naan Nigéria ci jógee ci loolu daal dem fële ca Ghana ba tax na nag visite yooyu noonu nga xamante ne am na habitude di ko def gannaaw ba mu ko defee fële ca Mauritanie Gambie fële ca Côte d'Ivoire tey nag dina dem fële ca Nigéria su si weesu mu daal di dem fële ca Ghana loolu yëpp aajowul lu dul gën a dëgëral lii di xaritoo bu dox ci diggante Sénégal ak ñaari dëkk anglophone yooyu la ñu tàbbi fi nga xamante ne mooy parti Rewmi di parti politique bu mag bi nga xamante ne Idrissa Seck moom moo ko jiite gannaaw ba mu jógee ci élection yooyu la moom Idrissa Seck ñu gis ay nit yu am ndombal baat ci biir parti bi la ñooñu ñu ngi daw parteem bàyyi ko mais tey nag bi mu jot a am moo gën a rëy ndax bii ci doomam la aajowoo kiñ naan Abdoulaye Seck moom Abdoulaye Seck dafa ànd ak benn bande biñ naan Lorcatis ci wàllum trafic de drogue international drogue biñ ko jàppee nekkul lenn lu dul drogue cocaïne fukki ak ñeent kilogramme lañ ko jàppee di 18 kilogramme moom Abdoulaye ak ay mbokkam ñi mu àndaloon ci trafic boobule ba tax na nag Dakar Kaolack ak Mbour lépp lum ci jot a yor comme armement wala titre foncier yooyu yëpp jot nañ ko téye lii nag doon loo xamante ne du lu guleet ndax kile di doomu Idrissa Seck bi jot nañ ko fay tuumal ab sàcc tax na nag li dal Idrissa Seck doy na lu doon lu doy waar ba tax na nag lii di waa E-Media daal di fësal bile xabaar tey ci suba lii lañ leen indiloon jaa ngeen jëf.